waaye du caa génn ne dafay taxaw taxawaayu woor yoo waroon a woor te wóoruloo ko déedéet maanaam da nga am tuyaabay kuy woor bis yépp ba faw boo wooree juróom-benni fan yooyu maanaam li ñuy wax gunge da nga am yoolu koo xam ne lu dul correct Tabaski rek woor na ko dundam jeex waaye tekkiwul nag ne dana fay la nga faatoon déedéet naka noonu kon julli fay faat yooyu ñuy wax it dañoo juum tuyaaba ja lay joxe waaye du kii nit ki mukk du baal nit ki mukk wax fee waroon a julli te julliwu ko faw war na koo fay juróomi at yi nag bu fekkente ne yaa ngi def julli goo julli teg ci juróomi julli bu amee at rek nga matal léegi daal nit ki xam na ne bis bu ne juróomi julli la at mi ñetti téeméeri bis la ak juróom benn fukk ak juróom ak kaar kon dana xam julli yi ko war yépp nu mu toll ah koor la de ah wala waaw kañ looloo gën a yomb waaw kon na mu waxaat ko boog waaw waaw waaye daawul fay yooyu mu daan gis rek yaan dox ci dé ba am ñaar fukk nag ñaar fukk la commencé fay waaw waaw kañ waaw daf ma ko jaawaleeg julli gi waaw moom gis nga ba tey wax nañu ne mbirum reegal kenn ku nekk ak sa aada ba muy yokku am na ñu xam ñetti fan lay doon ñii juróom benni fan am ñoo xam ne ñaari fan am ñoo xam ne ci benn bés am na sax ñu si dul jaari bariwul waaye am na ñu si dul jaari am ñoo xam ne ci fii seen baaraamu sànqale lañ ko gis am ñoo xam ne duñ ko gis daañu téere yi daañu wax ne sayyidatuna Fatima bint Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mosu ko gis daawu ko gis waaw bu fekkente ne nag nit ki xam na aadaam kon at mu ne dana mën a xam ñaata bis la ca dog fekk na mën na wàññiku gi mooy bu fekkente ne day toxu bis yi mu koy gis ci weer wi masalan du toog weeru lëmm soo koy gis dana ci am jamono yoo xam ne mën na koor gi mën na ñëw fekk fan yi nga xam ne ci la koy gis mu am ci fan yoo xam ne day dajante dañuy wori masalan xam nga ni ma wax mel na tey bu fekkee ne juróomi fan la daan sax bu ko gisee dana am juróomi fan mu soogaa dañ waaye du ca génn toujours weer wu am ñaar fukki fan rek mu gis ko léeg-léeg weer wi am fukki fan ak juróom-ñett mu gis ko wala fukki fan ak juróom-ñaar mën na dem ba nga xam ne weer wi day am di dellu gannaaw ba bu amee weer wi amee juróomi fan la ko mu mën na dem ba nga xam ne bu weer wi amee ñetti fan léegi bu ko gisee ci la ko jiitu fekk weer wi terewul mu gis ko ñetti fan wala ñaari fan weeru koor wi soog a teru kon ci at moomu li muy bañ a war a bañ a julli ñetti fan lay doon wala ñaar du doon kon juróomi fan yi nga xam ne ndax li ma wax leer na li loolu kon dana wane ne faw dana ëpp waaye du yées bu seetee aadaam moom baa xam ñaata fan la ko gis rek mu seet juróomi weer yooyu nga xam ne mooy juróomi ramadan yi mu xam ne fayu ko ko gisee mën na bañ a bari daa bu fekkee ne moom ci ñetti fan rek la koy gis 3 fa 5 15 fukki fan ak juróom rek lay woor mu mat ko waaye lele dana ko war lele mooy lan nit ki am bor ci koor gi fayu ko ba bëggee koor ñëw bis bu wooree rek lu fees ñaari loxoom ci ceeb wala ci dugub dana ko sarax miskin ndax xam ngeen li ma wax waaw lu leer la boo waree fay nga am bor ci koor fayuloo ko ba geneen koor ñëw fan yooya bis boo fayee rek da nga lele muur nag bokkul ak saa mooy li nga xam ne kenn ku nekk moom ngay joxe pour muuru koor buñ ko séddalee ñeent te mooy bari ci ñaari loxo moom lay joxe bis bu wooree ba jant soo dana joxe bari ci ñaari loxo yooyu loolu moo koy kaafaara moom mooy lele ci sàggan ci fay koor ba geneen koor ñëw loolu lay kon kooku di fay juróomi at yooyu le waxtu wooree ba ngoon jot rek dana lele bu ko neexee nag mu seet ni bis yi toll mu seet bari ci ñaari loxo yooyu wàññi mu toll bu ko peesee lu muy war a jar ci xaalis mu joxe ko wala mu natt ko joxe am na aada dama ne xanaa xam na ñaata bu gisee régal ñaata fan lay am loolu ku nekk war na koo xam wala même bu dee yokku mu xam ne bu ko gisee
léegi ci weer wi ñetti fan mën na dem ba muy am ñeenti fan dem ba muy am juróom fekkee ne day yokku ci ñiy yokkule te na ngeen ko jànge woon ci xalit rek dafa am foo xam ne bu fa àggee dootuñu ko compter ndax dañuy jàpp ne wéradi la waaye moom kenn ku nekk am nga sa baax maanaam fan yi nga koy gis na muy war a toll rek fan yi nga koy gis ni muy war a toll rek ci misaal noonu la war a noonu ngay jàpp ne at mu ne am nga ca ci weeru Ramadan fan yu toll noonu yoo war a fay bu ko defee ba muy juróom nag mooy juróomi at yooyu moom la moo gën fay li nga dog ci koor sax liñ ci gën a santaane mooy nga bañ a noppalu bu weer wi jeexee rek bisu kore bi kenn du ko woor waaye bisu kore bi jeexee rek nga dal di woor tàmbali woor nga xam ne bis bu ñu wax ne ku ko woor yàlla dina la defal nangam daañu la jéggal bàkkaaru nangami at daañu la ubbil bunt àjjana daañu ni ñuy wax ci nisfu Sha'ban ak yooyu yëpp bu fekkee ne da ngaa am bor mën nga ko cee fay kon it dana mel ne ki fay ki nga xam ne amul woon bor waaye dafa weer bis boobu ngir am tuyaaba ji yow mi ci fay da nga ci gañe ñaar ndax da nga ci fay ba noppi da nga am tuyaaba jooju naka noonu bis yi nga xam ne bisi bijjanti la ni ki juróom-benn fan yooyu ngay toog ci bisu kore bi ak yëpp nga fay ci mën nga ciy fay ba noppi amaale ci tuyaaba jooju. dafay laaj ba xam ajjuma ndax mën nañu ko waajal fajar maanaam sangu fajar dem ba ajjuma jot ngi ci ngaay la ajjuma déedéet ci ngaay la ajjuma kay moom dañ ne boo sangoo ba noppi di lekk toog fa di lekk sax di añ sax da ngay sangowaat wala amuloo ca ngaay li nag du farata waaye lu ñu sopp la lu ñu fonk la léegi daal ca ngaay li moom mënu la nekk boo sangoo rek solal sa yére boo solal sa yére jubalal jumaa ja noonu lañ santaane wala boog nga xam ne kon dangaa sangu rek pour set waaye sangu amuloo ca ngaayal jumaa amuloo tuyaaba ji ndax bu fekkente ne da nga lekk lu woyof lu mel ne da nga naan kaasu meew wala kaasu kafe wala yooyu moom jéggale nañ ko waaye nag da ngay sukk di dank de noppee rek boo bëggee tuyaabay ca ngaayal ajjuma da ngay sanguwaat sangu ajjuma nag bari na tuyaaba lool nag lu bari tuyaaba la sahaaba yi ñu ci xeloon la ñëw benn bis Seydina Omar bi mu nekkee xalifa mu toog ci kaw minbar bi di xutba Seydina Ousmane aksi mu ne ko aha waxtu yi nag ngeen di julli si mu ne ko man de ma ne ba ma déggee nodd gi rek damaa dal di jàpp rek dal di aw ci yoon mu ne ko jàpp nag te sangu woo ngeen xam ne kon sangu am na solo ci bu dee cangu tel korite wala tabaski yooyu moom bu la neexee sangu ca fajar ndax cangaay loolu pour bis bi la cangaayal ajjuma nag ngir julli gi la moom moo tax da nga ko ci war a jokk cangaayal ajjuma korite nag moom bis bi la léegi bu fekkoon ne weer wi feeñ ne boo xëyee su la neexee nga sangu ba set toog def lu la neex ba julli gi jot nga dem julli ji am nga tuyaa bay cangaayal iid ndax bis bee tax ni nga xamee ne jullik ajjuma yére yi ngay sol donte yu màggat la it mu weex moo gën moom lañ ci gën a taam bu dee jullik iid mu yees nay lu bees donte dafa ñuul wala nu mën a melit na bees lañ ci gën a loolu wute nañ ko benn jigéen la mais day laaj ndax daggan na ci jigéen mu jébbalu ci keneen ku dul borom këram. waaw laaj bu doy waar a ngoog ndaxte benn jigéen dafa am ay xaq ci borom këram yu mu ko ameel borom kër bi am ay xaq yu mu ko ameel bu fekkente nag léegi xaq yi nga xam ne ameel na ko borom këram xam na ko matal ko jébbalu moom leneen la du mbiru sharia mbiru xaqiqa la mbiru sharia mooy war yi nga xam ne moo war jigéen ji ci ku góor ki war yooyu sallallahu alayhi wa sallam nee na ku góor ki bu amoon ay góom ba mu daj yaramam muy nàcc mbir ku jigéen ki ñëw mar ko yépp ba mu set du tax mu jot xàqam nee na waxtu génnee këram ci lu dul ndigalam tànk yu mu jéggi ba muy dem ba muy des yépp ci safara la ko jaar mu ni waaye jigéen ji bu jullee julli juróomam ndax julli juróom farata la farata moom kenn mënu koo yanul kenn sañu ko farata moom nit ki da nga ko loo dégg ñuy wax it farata ji moom na am ba noppi woor weeram wattu boppam topp ndigalu borom këram
bu keroogee ñu ubbil ko juróom-ñaari bunti àjjana yi mu tànn bu ko ci neex dugg ca foofu moo fi gañe góor gi ndax góor gi moom mënul loolu ndax ku jigéen ki moom gannaaw farata yi rek bu ko defee naafila yeeg koori ngàtt nga yeeg yooyu yëpp ngërëmal ki mu nekkale ko ëpp doole moo ko ëpp tuyaaba ci moom ndax fekkonte ne dafa bëgg a woor bis boo xam ne bii dafa bari tuyaaba ni ki ashura wala kazu rajab wala sha'ban wala yooyu lépp mu tere ko bu wooree non seulement du ci am tuyaaba mais dana ci am bàkkaar waaye nag farata ji moom bu ko ku góor ki ne woon bu ko julli it na ko julli bu ko nee boo jullee julli farata gi wax lu tiis itam na ko julli ndax kenn du topp mbindeef ci mooy sama borom ndax yàlla bi muy sàkk mbindeef mi kenn fekkewu ko kenn dimbaliwu ko kenn amu ci xàq lu dul moom kon lim la sant amul benn jaam bu mën a màgg ba tere la ko am na rek genn jagle guñ jagleel yonent bi sallallahu alayhi wasallam sooy julli mu woole nga wuyu war ngaa wuyu moom rek nag ci mbindeef ba mbindeef yàlla yi jeex moom rek moo ci war a mën a woo kuy julli mu dog julli gi wuyu ko du keneen bu fekkente ne nag ndaw si li ñu waxoon léegi julli na julli juróomam matal ko ni mu mëne woor weeru kooram lu mu ci dog fay ko wattu boppam bañ a jàdd topp ndigalal kooku nawaafil yi jébbuloo ci gën xaqiiqa la nag boo ko waxee ñu jàng sere kese te xamuñu leneen ñu weddi ko ndax ñàkk a xam bu fekkente ne nag du fanq benn xaq ci xaq yi nekk diggante ak boroom këram sañ na ko bu baax a baax bu mu fanq nag benn xaq ci li mu warloog boroom këram bu mu ko ci naqaral itam bu muy def itam loo xam ne daf ko koo tere mu def ko waaye lu dul nga xam ne daf ko tere ngir dëng ko fekkee ne daf koo tere dara mu def ko ngir dëgërante bopp moom moo xam day ziyaare ji wala lu muy defi ca kam jébbalu mu tere ko te terewu ko ngir dënge ko wala ngir ne ko jublu ma foofu bu dul loolu waaye bu fekkee ne loolu la ko jubloo ko ngir dënge ko wala ngir loolu mu def ñàkk koo neex te mu jaar ko ci yoon bu dul loolu bu ko teree na bàyyi la mu ko tere waaye nag sañ na ko mu ko benn boobu nag waaw man di woon da nga daan boole ñaari laaj kon boobu benn boobu day laaj ba xam jigéen boo xam ne karoom dafa dolliku xanaa dolliku bu yokk la ci jublu xanaa zadet la wax bu fekkee karaw gi dafa dolliku ndax war na ci moom mu tiim karaw dolliku maanaam moom moo ko dolli mu tiim karaw gu dolliku lu mu joteeg tiim man ma li mu laaj dama li mu wax de man xaw ma ko waaw dama ne bu fekkee dafa yokk karawam ki yokk karaw ak ki yokkul karaw ñoo yem ci tiim la leen di tax a tiim mooy ñàkk ndox wala am ndox te feebar nga xam ne boo jàppee sa tawat dana dolli ko wala dana yéex a wér wala tawatuloo waaye boo jëfandikoo ndox mi da nga tawat yooyu mooy tax a tiim benn da nga ñàkk ndox wala nga feebar te boo jàppee feebar bi yokku wala mu yéex a wér wala am nga ndox wér nga waaye boo jàppee feebar yooyu mooy tax a tiim ki jokk karawam ak ki jokkul karawam ñoo ci yem ndax tiim moom muy jàpp muy tiim bu dee jàpp bopp bi daf koy masaa di ko raxas bu dee sangu itam sangaayu farata bi nga xam ne Seydina Abdullah ibn Abbas dañ ko doon laaj jigéen ji sangu te lettu te mu ne dana jaxase lett yi ba ndox mi dugg ci lépp bi ko Sayyidatuna Aïcha yëgee radiyallahu anhuma dafa ñu ko déggee dafa ne waaye ibn Abbas teewoon mu ne rek na firi karaw gi li mu wax day du noonu
ndax man daanaa sangoon teeg ak daanaa sangoog rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci benn ndab te duma weesu ñetti tànk sotti ko ci sama bopp ci cangaay kon nag ci tiim gi ak jàpp gi loolu mën na cee bañ a feeñ li am kay moo di li jokk karaw gi mooy li araam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na la'ana allahu alwasilata wal mawsulata lahu wal masitata wal mutafallijata wal mutanammisata aw kama qala alayhi salatu wasalaam suñu borom rëbb na ki yett ay bënam defar ay saaraar wala ay sàkka la rëbb na ki jokk karaw ak ki ko koy jokkal rëbb na ci wat karawam jigéen ji wat karawam ba fii ba ca kaw pour leeral jëfam yu mel noonu ak lépp loo xam ne day soppi bindu nit ki lépp luy soppi bindu nit ki doonte sax niñ ko sibe ak niñ ko rëbbe lañu bañe itam ki nga xam ne day soppi li mu doon muy góor di sol yére yoo xam ne yére jigéen la nga xam ne ko gis jigéen nga koy teg wala muy jigéen di sol yére góor yoo xam ne ko gis góor nga koy teg loolu yépp araam na naka noonu soppi sa yaram ba mu xonq cur ba nga xam ne ku la séen rek defe ne nit ko weex nga tubaab nga wala naar loolu itam tere nañ ko kon jàpp nga moom xaw ma lu ci jokk karaw gi wuti ndax jokk karaw du tax a jàpp du tax a tiim day fekk nga xam ne mënuloo jàpp tiima war ci yow te mooy ñeenti sart yooyu moo waxoon bu nekkee ci yow kooku moom da nga war a tiim moo xam jokk nga sa karaw wala jokkuloo sa karaw bu nekkul ci yow da nga war a jàpp booy jàpp nag da ngay masaa sa bopp rek jeex waaye nag li araam jokk gi moom ci boppam moom la ñu tere. dama doon laaj ndax kii góor ni muy jaamu yàlla ak jigéen ni muy jaamu yàlla ndax dafa am différence ndax damay gis souvent bu mbooloo toogee góor ak jigéen toog ba julli waxtu julli jot bu góor ñu jógee di jàpp pour waajal waxtu wi jigéen ñi toog buñ paree ñu àndandoo julli ak parle mi góor ñi am souvent ci jaamu yàlla gi jigéen ñi duñ ko am. deuxièmement may laajaat lan mooy wàllu ci jigéen ci l'islam. ngeen jéggal ma tuuti hadis bi may bëgg a wax du sama wax man waxuma ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko wax maanaam dafa ne woor na ba ngoon jot ñu ubbil ko àjjana mu xool gis mbaxana ya bari ca lool musóor ya néew ca ñu ubbil ko safara mu xool gis musóor ya bari ca lool mbaxana ya néew ca ngeen jéggal ma loolu kat bu leen ko jàppee nag lu dul ni ma koy bëgg a waxe ma misaal ko xuppe la ngir bëgg jigéen ñi farlu ndax yu bari dañoo jàpp ne waru leen loolu rek la yu bari dañuy jàpp ne daanaka soxlawul benn ñoo ëpp lu ñuy jëw ndax ñoom kenn ku ci nekk yaa ngay seet sa moroom fa mu jaar la mu sol mbubb mi bu ko solee ñaari yoon nga ne ay miin lugaam gi xanaa moom bis bu nekk li lay sol mbaay ku la romb nga seet fu mu jëm ak lu mu fay wuti ah diw de moom day dem kër diw sàngam rek lay dem boo xewlee dara joxe fukki dërëm ne nañ la jox téeméer kala koy jox xamul xolam sedd na ci wala déet riba lay doon am jot lool nag li ci bari nag am jot gee ko waral jot gu bari gi ndax góor ñi dañuy liggéey am ay warugar yoo xam ne dana dox seen digganteeg lu bari léeg-léeg toog ci jataay boo xam ne dañuy war a toppatoo affaire yi jàmbur seet ki mbubbam gàtt na wala dafa ñeme tilim wala nit ki dafa bëgge wala yi daal lu nekk rek nga seet ko ci nit ki te yow doo seet sa bopp te yi ngay wax yëpp yi ci bari am na ci yow waaye doo ko seet yooyu nag gannaaw jëw noonu la garaawe toppatoo mbiri jàmbur itam noonu la demee wax lu la wóorul te ñoom dañuy faral di daje ndax dañoo am jot dañuy faral di dajaloo su dajaloo moom xam waxtaan bu neexee rek jëw dugg na ca bu ngeen dajee rek te du ngeen nit ñoo xam ne mbiri xam-xam ngeen di toppatoo la ngeen di fàttalente ay kii lu dul waxtaan ni waxtaanu adduna rek boo watul jëw dana dugg jaxasoo nag yi ci nekk dafa bari gannaaw jëw wax lu dul noonu loo xam ne wóoru la bari na ci te sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama dana wax baat boo xam ne du ca jublu lu dul reeloo ñi mu nekkal yomal xiyaam dana ci xalambaay ci xuri safara juróom-ñaar fukki nawet ñee doomu aadama dana xuus ci lëgg-lëggi safara
loo xam ne dara wutu waralu ko dul benn baat kese bu mu waxoon. am jot googu ak jaxasoo gu bari gi toog di waxtaan moo waral musóor yu bari yooyee ca béréb ba te néew ca béréb ba ca des góor ñi seenu ñàkk jot ak liggéey lu ñu indi seen kër bokk na ci li waral seenu jot bariwul ba ñuy jaxasoo ba ñoo gën a néew lu ñuy jëf jigéen ñi itam lu ci bari noonu nga xam noonu la ñuy seete seeni moroom la mu sol la mu am la mu ñàkk fa muy dem la muy doxal noonu la ñu ragale ñoom it seen bopp ba nga xam ne yu bari sañu ñemewuñ ko bu diw xewlee fii indi nangam ak nangam léegi yow faw nga indi lu toll noonu wala lu ko ëpp dal di sas sa bopp loo xam ne fu ne mën nga faa dugg lépp yi fi jaamur doo ko fay bari na ci nag ñu ñeme bor lool itam ñu bor yooyu yëpp nag bu fekkente ne boole nga ko tàyyeel lu jëm ci yàlla ndax jàpp moom ni mu waree ku jigéen ki la waree ni mu waree ku góor ki la waree ku jigéen ki jàpp farata la inna taharat la day naa wajabat zikran wa ijmaan ko wa sunnatan sabat taarikuha bi xayri haddin uqila bi xayri usnin uqila yuqtalu haddan duna kufrin fa aqila laab ni julli ware la laab maanaam ci njàpp bu la waree bu sa njàpp tojee wala cangaay bu la cangaay waree noonu laab gi ni mu waree képp ku ko weddi ci sharia dañ laa war a taxawal rey la ndax mu ngi mel ne ku weddi julli ne warul ki ko weddiwul nag te du ko def laysa lahu bi zalika tayammum yawm al-qiyamati siwa jahannami fii moom boobu mu ngi si al jawharu nafis du ci am yawm al-qiyam lu pay lu dul safara su itam du sama wax man kon li war ci góor gi moo war jigéen ji wuute nañu rek yenn ti jaamu wuute nañ nuñ koy defee lu mel ne ki julli am nañ yenn defi ni ñu war a wuute moo di jigéen ji dañ ko sant mu muuru ba kanamam rek ak ñaari loxo bi mooy feeñ bu taxawee day tappale ñaari tànkam góor dafa war a soreel ñaari tànkam naka noonu buy sujjóot ni nga xam ne jigéen ji dafa war a tappale foofu ay tànkam ak i loxoom góor gi dafa war a yërale maanaam sorele yu mel noonu moom la ñu wuute waaye li war moom ñoom ñaar ñëpp la war ni mu waree kii la waree kii alquran bañ na ko bu fu mu waxee man amila salihan min zakarin aw unsa lay wax kon fu mu tuddee góor tudd la fa jigéen surtout l'ahzab innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashirina wal khashirat wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was sa'imina was sabirat wal hafizina furujahum wal hafizati wal dhakirina allaha kathiran wal dhakirati a'adda lahu lahum maghfiratan wa ajran azima fu mu tuddee melaw góor googu rek tudd na fa melaw jigéen ji kon ñooyam ci li leen sharia teg waaye falal na jigéen ci kaw ay naafilaam nay jubóog ki mu nekkal moo ëpp tuyaaba rek waaye lépp ñoo ci yemle foofu it nag waaye fal la kon nag gannaaw jigéen ji lim jëf lañ koy fay góor gi lim jëf lañ koy fay te liñ sant kii lañ ko sant amul xàjjale nag kon góor ak jigéen lu dul góor ëpp nag li ñuy wax responsabilité góor a ko ëpp góor a ko ëppale ndax moom mooy sàmm bi te bu ëllëgee moom la ñuy laaj ndax góor gi war na bu jigéen ji xamul ay farataam war na ko koo wax bu mokkalul lu mu jullee war na ko jàngal bu ko jàngalul ku jigéen ki sañ na seeti keneen ko jàngal ah keroog it bu ñu layoo bu fekkee ne jàngalu ko bu ñu layoo mu yeeyu te xam na ne mënu ko te ñàkk man moo tax du ko def bu yomal xeer bi bu ñu layoo mu yeey ko jigéen ñi kon lépp lu góor ñu am wàll am nañ ca wàll ndax lépp lu ñu leen teg nañ leen ko lépp lu ñu leen dig ci lu baax it dig nañ leen ko seet nañu ay jigéen yoo xam ne buñ seetee ci saxaaba yi daañu gis jigéen ñoo xam ne daañu jëf loo xam ne lii néew na góor ñu ko mën Sayyidatuna Aïcha benn bis lu mat 20 junni dinaar dikkal na ko ci benn bis mu joxe lépp ba bi muy reer ñeex la doon reere aleykum salaam ba mbindaan mi ne ko li nga joxe lépp tey ci alal xanaa boo ma waxoon ma jënd la yàpp wala ma jënd mburu mu ne ko mënoon nga ciy jënd yàpp wala mburu mu ne ko boo ma ko joxoon boo ma ko fàttali woon ma def ko waaye fàtti naa ko xam ne kon kooku
xam na ne liñ sant góor ñi lañ ko sant xam na ko boobu laaj defe naa loolu doy na ci góor gi ak jigéen ji ñoo yam ci sharia liñ kenn ku ci nekk sa farata liy farata ci yow mooy farata ci kee jigéen ji fi mu wuteeg góor gi mooy muuraay gi liñ ko sant mu bañ a feeñal yaramam góor gi awraam mooy li tàmbalee ci jumbo xam ba ci ñaari woomam li ci def lu ci feeñ ci lu dul loolu du ci am bàkkaar jigéen ji nag lu dul kanamam ak ñaari loxoom tudde nañ ko awra waru la feeñ ci julli la gën a foorati rawatina ba ci karawam sax kanam ak gannaawam itam noonu kon bu dul ci julli yi war na koo muur yooyu daal mooy li ñu wute ci des yëpp nag ñoo ko bokk. Sëriñ Fall day laaj dooni astajib lakum mu ne aaye boobu man lan mooy melo jullit bi nga xam ne bu ñaanee suñu borom wuyu ko mu ne itam moom dafa nga firil ko yuxsharul maru ala ma mata alayhi waaw laaj bu njëkk bi dafa wax ne ud'uuni astajib lakum suñu borom moo ko wax ci alxuraan ñaan leen ma may leen ku tabe ba naan ñaan leen ma de suñu borom rek azza wa jalla ndax li ma amee du jeex te tabeem yéemwul fenn adduna ak alaxira ak tabeem xaju ci ud'uuni astajib ñaan leen ma may leen ñaan nag dafa am ay charte yoo xam ne bu charte yi dajee rek ñaan gi nangu na nga yëg ko ak nga ñàkk koo yëg nga gis la nga doon ñaan ak nga ñàkk koo gis lépp ñaan gi nangu na charte yi mooy lan nit ki ñaan lu léwul bu mu nekk ci biiram lu araam bu mu nekk ci biiram bu mu fekk ne biiram sàngara nga ci ba noppi muy ñaan wala lu léwul ba noppi muy ñaan duñ ko nangul li mu sol bu fekkee ne léwu ko li mu ñaan du nangu béréb bi mu toog bu fekkee ne sañu cee toog béréb bu jàmbur la boo xam ne neexul boroom bu ñaanee duñ ko nangu bu fekkee nag yooyu mucc na ci bu jublu penku tàllal suñu boroom azza wa jalla ay loxoom suñu boroom dana nangu ñaan ko bokk nag ci teggi ni ñaan bul ñaan lu paase ba noppi démb weer yu feeñul woon ngay ñaan weer yu feeñoon démb te nga di ko ñaan tey lu mustahil la bu fekkente ne li nga sol ak li nga lekk ak fi nga toog lépp lu laap la nga jubli penku tàllal suñu boroom sellal nga teewlu suñu boroom dana nangu sax ñaan nangu ñaan gi nag ñu bari dañuy ñaan ba noppi ñaan gi nangu ñu ne ñaan gi nanguwul te loolu tere nañ ko waxtaani naa ko ba tey da ngay ñaan suñu boroom nangu ñaan gi ba noppi xam ne nag loolu bu ñëwee du la jariñ ndax am na lu lay bëgg a dal te loolu bu la dalee li nga doon ñaan boo ko amee du la jariñ dara mu fanqal la loola weccee ko li nga doon ñaan boo defee gisagoo li nga doon ñaan nga ne ñaan gi nanguwul wala nga bàyyi bañatee ñaan ñu xañ la lu bari ndax féeg yaa ngi continuer ñaan moom boo ñaanee boo gisul li ngay ñaan it continuer di ñaan rek loolu la ñu bëgg ndax waxtu woo ñaane rek may nañ la dañ lay may di la may li naroon a tax doo mën a jëriñoo li ngay ñaan ba nga xam ne rek li ngay ñaan nag ñu jox la ko bu dikkee jëriñ la te moo gën ci yow ñu soog la koy jox waaye féeg yaa ngi ñaan rek ñu ngi la koy may waaye bu ñu la ko mayee rek gis lu ko gën ci yow ñu watte ko loola ñu defal la loola kon ñaan am na ay nit ñu ñuy nangu seen ñaan ak béréb yoo xam ne dañu fay nangu ñaan ak jamono yoo xam ne dañ fay nangu ñaan nit ñi ñuy nangu seen ñaan doom joo xam ne ay waajuram gërëm nañ ko dañuy nangu ñaanam ku am ngërëmal yàlla wala mu am ngërëmal wàll yi dañuy nangu ñaanam ku ñu tooñ dañuy nangu ñaanam aji tumuranke joo xam ne mu ngi ci réew mu dëkkul jaaxle dañuy nangu ñaanam aji woor dañuy nangu ñaanam ñooñu dañuy nangu seen ñaan nit koo xam ne itam borom cër yu sàmm ak lamiñ wu sàmm itam daañu nangu ñaanam béréb yi ñuy nangoo ñaan ak jamono yi ñuy nangoo ñaan béréb yi bàmmeel yi yonent yi wala wàllu yi wala gaañu baax ñi dañ fay nangu ñaan naka noonu béréb boo xam ne bii dañ fay jàng alquran buñ jàngee alquran ba ki nga xam ne day def waqafam ba àggale
diggante nangu ñaan la rawatina nag boo xam ne dafa wàcce ba jeexal tey kaamil bi mu ñaan naka noonu ci biir alquran ci biir aaya yi am na diggante yoo xam ne dañ fay nangu ñaan wa iza ja'atuhum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta misla ma utiya rusulullahi diggante boobu bala ngaa wax allahu a'lam haythu yaj'alu risalati yi diggante boobu loo fi ñaan mu nangu ci woor bay dog ki nga xam ne itam diggante kii nodd fi mu tolloo ci hayya ala salah ak hayya ala salah ba ci hayya ala falah hayya ala falah boo fi ñaan day nangu borom daf fi nangu ñaan naka noonu itam ki nga xam ne dafa woor ba ngoon jot moom itam mu ñaan dañ koy nangu fu ñuy nangoo béréb bu ñuy nangoo ñaan la naka noonu booy naan ndoxum sam-sam bi nga ko tiimee di war a naan nga ñaan diggante boobu itam dañ ciy nangu ñaan di dal ndox bay sóob waxtu woowu dañ fay nangu ñaan ñaanee suñu borom dana ko nangu naka noonu jullit sa mbokk jullit moo xam ne nekku fi nga toog sa xel dem ci moom nga ñaanal ko dañuy nangu ñaan nga moom itam kon ud'uuni astajib waxi suñu borom la ñaan leen moo may leen ku ñaan suñu borom rek dana la may charte yooyu nag mooy teggi ni ñaan mooy tax ñu nangu ñaan bokk na ci teggi ni ñaan nga jublu penku tàllal sa ñaari loxo boo àggalee nga tafli ci sa ñaari loxo raay ci sa kanam loolu bokk na ci teggi ni ñaan ak bi ngay ñaan nga jublu penku yooyu bokk na ci teggi ni ñaan ñaareel bi mu ne woon bàkkaar yoo xam ne day tee ñu nangu ñaan wax naa ko lekk lu léwul ak tooñ ak sàggan ak xol bu tëx bu lëndëm yépp dañuy day tax ñu bañ am na kay kii bu mu waxoon beneen bu ñu ci tegoon yuhsharu al-mar'u ala ma mata alayhi waaw yuhsharu al-mar'u ala ma mata alayhi nit ki ci melaw wi mu deewee buy dekki ñu fang ko mu jëm ca fa ñuy daje melaw woowa la fay demee mooy yuhsharu al-mar'u ala ma mata alayhi waa ji bu fekkente ne dégg ngeen ñu naan nit ñi bu ñu dekkee ni ñuy wuutee ñii dañuy sañse dara du leen manqué dañuy sol bu bëgg tubéy am dal am mbaxana am kaala am lépp luy rafetal nga gis ñii daañu am mbubb tubéy duñu am dal nga gis ñii am mbubb duñu am tubéy nga gis ñii am tubéy duñu am mbubb nga gis ñii ngemb nga gis ñii xaaw fàlle yi dong seen digg moo leen di wër xaalu nit ki nag ni xolam mel mooy meloo bi bu fekkee ne bi muy dee xelam lépp ci àdduna ak xolam ci àdduna la nekk noonu lay dekkee dekki boobu mooy ki nga xam ne rafle nga ci xalaat ëllëg sa xol rafle na ci xalaat ëllëg booy dekki kooku rafle woowu xolam rafle ci lu baax bi muy dee mooy rafle wu yaramam woowu bu dekkee di dox jëm ci béréb ba ñuy daje béréb ba jaam ñi di daje ñu àtte ñi di leen àtte loolu mooy yuhsharul mar'u ala ma mata alayhi doomu aadama bi ñi nga xamee ne noonu la ñu wutee kon ci seenu melo ci ñii solu ñii rafle noonu la ñii di gaawe ne luy naaw ñii gaawe ne fasu naaru góor wuy daw wala oto ñii mel ne kuy waaxu ñii mel ne kuy temp ñii di raam ba ci ñii bëreŋu ca jëm ca bis ba ca jëm ca béréb ba te ñépp daañu dem ba àgg ndax bu fekkoon ne yow yaa ngi raam boo xam ne dafa yéexe ne benn kilomètre bala nga koy raam mu am fukki junni atit dana yàgg ci yow yàggaay boo xam ne da nga dem ba àgg ca béréb ba mën na fekk mu gaawe ne xefinu bët ci ñeneen ñi béréb mu gaawe ne xefinu bët waaye dana yàgg ci yow ne téeméeri junni at nga di ko raam ci ab dagg ay lañ sa tekki pusa ba ngay àgg fa jaam ñiy daje waaye faw tey da ngay yenu sa poids wu bàkkaar moom ngay jéggiwaale it siraat poids bi nga xam ne mooy bàkkaar bi moom ngay jéggiwaale yuhsharul mar'u ala ma mata alayhi mu ngoog ki nga xam ne itam leeru ngëmam dafa mel ne weeru laylatul badr wala mu leere na lampe ba gën a leer wala sondeel noonu lay dekkee bu dekkee lëndëm gu gën a tëx leeru ngëmam moo koy niital fi muy jaar fi muy teg ay tànkam ba tey bokk na ci yuhsharul mar'u ala ma mata alayhi ci melo wa mu deewee ci ngëm kon nit ki bi muy dee li mu am ci ngëm li mu am ci yéene ju rafet li mu am ci ragal yàlla
li mu am ci jëf ju rafet buy dekki mooy waajtaayam mooy aw meloom mooy warwaayam yuhsharul mar'u ala ma mata alayhi moom dafa déggee te ñu ne addiye moo gën sarax mu ne lu waral loolu. addiye moo gën sarax yow mën naa xam ki ñuy jox addiye ni mu ëppee daraja ki ñuy sarax rek ci zahir sax noonu la ñu ëppantee noonu la ñu rawantee sarax bi mën nga ko jox képp ku lot addiye bi doo ko jox ku mu da nga koy jox koo xam ne kii da ngaa gëm ne am na ngërëmal yàlla waaye wala budul moom ka tax nga di ko jox da ngaa gëm ne am na ngërëmal yàlla ni ñu fulee sarax ba fulut sarax àgg dañ ci fulaat mu jëm ci addiye yeneen fulati mu soog a mën a jot addiye kon ndax bu fekkee ne dañu ne man xadama saalihin artafa liggéeyal miskin mi ni ko liggéeyal xutbul xaws bi ni mu ko ëppee doole noonu la seeni mbir wutee ndax jaam bi nga xam ne nga seral xolam benn bis moo ëpp doole jaamu juróom-benn fukki at nga jox ko niroowul ak ki ngay jox nga xam ne da nga koy sarax bi nga xamee ne booba xale la maam Cheikh amoon tool fii ñu daan ci bay benn bis bàyyi ñëw daal di man xadama saalihin irtafa mu ne li baat yi la ko Cheikh wax ku liggéeyal gaa yàlla yi saalixoon yàlla dana leen yëkkati ca la waxee ne liggéeyal wàlle yu benn bis moo ëpp doole jaamu juróom benn fukki at yi ñu nangu kon nag loolu moom lu leer a leer la maanaam dem ci loolu lu tenn bi di ziyaare maanaam sant nan lañ war a ziyaare ndax gannaaw nit yàlla bu toogee waroo di wax ci kanamam wala ngay waxtaan wala ngay wax yu ñorul ak yooyu te léeg-léeg rawdu bu tedd bi am ci ñoo xam ni ñàkk xam bu ñuy dugg dañuy waxtaan ba ci bunt bi wa illaa maanaam du ñu duggaale njàpp wala ñu jàpp ni ki ñuy ziyaare déggul li ñuy wax ma bëggoon daal foofu ku ñu fi leeralal ba beneen yoon nu mën a ziyaare na ñu ko bëggee. waaw laaj boobu am na maanaam moom it lool xutbul xawsu dafay ku doon yonent sallallahu alayhi wa sallam ku doon yonent nag kenam yellee warugar yëpp day taxaw sàmm yi dañ daan def bu ñu werantee ñoom seen bopp wala ñu xëccoo dara bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àtte leen buñ tolloo ca gannaaw kër ga dañ naan Muhammad génnal waaye àtte nu Muhammad di ko woo alquran ne inna alladina yunaadunaka min waraai alxujuraati aktharuhum laa yaqiluuna walaw annahum sabaru xata taxruja ilayhim la kaana xayran lahum foofu la suñu borom tàmbalee nag di yar saxaaba yi ak jullit ñi di leen xamal xaqi ku mel ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak ñi nga xam ne bu fi jógee ñu taxaw taxawaayam mu ne inna allazina yaqub ya ayyuha allazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabii wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna yéen gaa ñi nga xam ne gëm ngeen bu leen yëkkati seen baat mukk ci kaw baatu yonent bi bu ngeen di wax bu leen di wax ak moom ni ngeen di wax ak seen moroom ndax seen jëf yi ngeen jëfoon kon day yàqu te du ngeen ko yëg nga xam ne kon li yàq jëf bokk na ci mu di yonent mu di wàlli yu bu mag nga teggin yi war sa diggante ak moom nga wàññi ko moo xam da ngay wax ak moom di wax ca kaw wala ngay wax ni ngay wax ak keneen bokk na ci yi nga xam ne itam day waral mujj gu ñaaw ak sukuraat su metti ñuy nodd ngay wax wala ñuy jàng alxuraan ngay wax wala ñuy wax xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngay wax kon teggin yooyu nga xam ne moom la suñu borom jàngal jullit ñi ñoom bu ñu fi jógee bërëb bi ñu leen denc mu ngi mel ne bu ñu dee dund bi ñu nekkee ci àdduna noonu lañ mel worma yi nga xam ne moom nga leen waroon a wormaal bu ñu toogee noonu nga leen war a wormaale boo xamee ne ñu ngi leen denc itam ci suuf si bu fekkente ne jaam bi nga xam ne suñu borom daf ko ormaal ko ba
lépp lu bokk ci moom ba ci yéreem yi muy sol wala lépp lu muy laal am orma am barke boo xam ne mën na alak nit. mbubb mu doon sol sax boo ko joxee nit ku laabul boo amee basira da ngay dégg mbubb mi di jooy. ak lépp lu mu doon laal ñu jox ko keneen koo xam ne kii du ku sell nga dégg ni muy jooyee ngir bañ a dem ci loxoy kooku wala ngir bañ laalanteeg yaramu kooku. noonu nga xam ne orma jooju nga xam ne xaqam la jumu moom nga xam ne loo ci wàññi daañu la ko laaj ëllëg te wàññi ko di yàq sa jëf di metti itam sukuraat. kon boo jëmee ci moom jëllale naa ne waratoo waxtaanu adduna warlu waaye sa xel rek war nga koo génne ci adduna def ko ci yàlla ba nga fay jóge. loolu mooy tax nga gën caa jariñu te mooy tax doo ca loru waaye fépp fu ñuy jariñoo nit mën na faa loroo ndax la mu laaj ngir jariñe boo defee lu safaanoog moom rek mën na laa lor. ndax jariñu ci dara mu ngi aju ci gëm ko. di Cheikh Abou Yazid Bustami ne beneen wàll yi moo doon ku doon ziyaare bàmmeelu Cheikh Abou Yazid Bustami mu ne ku ko ziyaare seeram dana araam safara. am benn jàngkat boo xam ne faqih lay xam ne ko yéen daal te ngeen di wax ba di wax lu ngeen xamul. waaw xanaa bu fekkonte ne Abou Yazid Bustami am na daraja yi ku ko ziyaare mucc wala nga xam ko. Omar ibn Hisham maanaam Abu Jahl mi nga xam ne dafa dëkkoon ak yonent bi benn dëkk ba ñuy xaleel ñuy bëree ak di xeex di laalante te ma nga dëkk safara. dafa nga ne bu Abu Yazid amoon jooju daraja xanaa yonent bi kon Abu Jahl ak ñeneen ñi mel ne moom ñëpp daañu mucc. mu ne kon loola la tax a ñàkk xam-xam. Abu Jahl gisul yonent bi kum gis jirim ba Abu Talib yaroon la gis jirimu Abu Talib ba la gis moom waaye gisul yonentu yàlla bi. mu dal di wedam xamatul lu muy wax. kon ki bëgg a jëriñu ci wàlliyu bi day xam xàqam jox ko xàqam warmaal ko wekk ko ni ko suñu borom sante. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi nga xamee ne Abdullah ibn Ubay ibn Salul benn naafeq bu xam nekkoon ci Madina di soxlu jullit ñi di soxlu yonent bi lu ñu fexe mu yàq ànd ak yahoot yi lu jullit ñi fexe mu di leen ko xamal jaxasoo ñoom di lore di yàq ba nga xam ne fitnaal na jullit ñi lool ba mu doy waar. bi mu demee bay gaañu mu dal di yónni doom ji ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo bëgg Abdullah ibn Ubay ibn Salul dafa bëgg nga jox ko sa yére ndax mu ngi faatu ndax mu barkeeloo ko. yonent bi sallallahu alayhi wasallam du mu jógee taxaw Sidna Omar jàpp ci mbubbam ni ko Abdul naafiq bi nga xam ne maara di teel ndax da nga jóg dem ci bàmmeelam wala da nga ko jox séere. mu ne ko bàyyi ma Omar dañ maa tànn loo te maa ngi tànn yërmande. yenn riwaaye dañ ne bi nga xam ne Sidna Omar insisté na ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo ko jox sa yére ndax kooku sobe la dafa ne bàyyi ko la koy jëriñ du mbubb mi lu tax mbubb mi mënu koo jëriñ te génn wëñ rek bu bokkoon ci mbubbum yonent bi sallallahu alayhi wasallam mën naa ramu ab dëkk. lam ko gëmul a tax ñàkk gëm gi mu ko ñàkk gëm ak ñàkk teggin gi mu koy ñàkk teggin moo waral loolu. kon nag yépp waa ju baax boo bëggee barkeem dal la da nga koy jox xàqam ci wormaal ak ci màggal. boo jëmee ci bërëb bi bërëbu ziyaar bu doon sax yeneen armeel yi da nga asalaamaaleykum diyaara qawmin mu'minina rahimallahu almustaqdimina minkum wal mustaaxirina minna wa inna insha allah bikum la laaxiqoona li nga xam ne noonu lañ ko yoon diglee. boo duggee asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu nga toog ci gannaawam jublu penku mu nekk sa digganteeg penku nga jàng ñaan yi ngay jàng jox ko addiyee ba noppi walbatiku dikk nag ci kanamam teewlu suñu boroom ci sa xol ñaan nag say soxla
ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak war may wala yi tëdd ci béréb bii noonu la ñuy tëralee ziar bu ko defee tuyaaba ju bare bari ak njëggal xaj na ca ak sa aajo yi la itteel faju defe naa ne mën nañoo kon nag man bala may laaj maa ngi lay ñaanal rek ci barke guddi gi suñu borom taaka faj suñu aajo te yàggal fi suñu kanam ci jeey rasulullah sallallahu alayhi wasallam li ma doon laaj na man ku ma ko leer mooy soomoo li ruxyatihi aftaroo li ruxyatihi fañ xuma aleykum faatimoo waaw ndax li ma ci leerlu mooy dama gis ci télé bi am ñu nekk foo wax ni jamono yoo xam ne dégg ni Makka woor na dañ am ci lu leen leer rek mën nañoo woor li ma jaaxal na mooy benn ki ñu wax kuréy bi nga xam ñëw na ci Ibnu Abbas te xama ne ko gis na weer yi maag Muawiya ba waa saam sax woor nañu moom da ko wax ni ko duñu woor ci loolu ñun ndax tey lañ ko gis te dañuy woor ba ni matal ndax loolu lañu yoon ci digal loolu nag kon laa ci doon laaj bi ci des mooy aaya alxuraan bi muy wax naan inna kayda saytaani da'ifan ak kaana da'ifan ak ci mbirum jigéen ñi mën a inna kayda kunna asimun bi ci des it ñetteelu laaj mooy am na bu ma la bëggoon laaj waaye ñëw naa fekk la ñaari yoon ngay waxtaan tudd ko mooy bi suñ bàmb naa ajru la si naasa ani wala mu yetu saqaawata te doom fi umul kutub mbirum weer wi waxtaan nañ ko ba tàyyi ñu wax ne suñu boroom azza wa jalla lislaam daf koo tëral ci weer wi nga xam ne mi ngi aju ci weer wii aju tëralu ko ci atum jant bi xam ngeen ni mooy weer yi biir yi ak weer yi ñuy wax weeri tubaab nga xam ne amul ñii gis nañ ko ñii gisuñu ko ku nekk xam na weer wu ci nekk fu mu kañ lay tàmbali ak fa muy yem ak ñaata fan la nga xam ne su suñ borom bëggoon jullit ñëpp di woorandoo ko neexoon mën na ne di leen woor février wala mars wala avril wala mai bu ko defee du am séenu ak ñii woor ñii bañ a woor wala ñu naan feeñ naag feeñul l'islam dañ koo tëral ci atum weer wi loolu nag am ay secret yoo xam ne moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi aw kama qaala wa in ghumma alaykum fa uddu 30 min kamali sha'ban bu ngeen di woor na fekk da ngeen koo gis ngeen woor bu ngeen di dog maanaam bu ngeen di wori da ngeen koo gis wori waxtu woo xamee nag asamaan si dafa niir ba mënu leen a gis ci seenu bu njëkk weer wi ngeen waññ fanweeri bis tàmbalee ko fa barax lu yemoon maanaam ngeen woor fanweer rek la wax woor fanweer kon bu ngeen gisee tekkiwul ne kenn ku nekk da nga koy teg sa bët soog a woor bu dee korité da nga koy teg sa bët soog a korité déedéet dañoo sàkk lu mën a leeralal ne weer wi feeñ na loolu moo di bu nekkee ci réew yi jullit nga xam ne attey lislaam ay dox dafa am qaadi yoo xam ne ku gis weer wi ca moom ngay jubal boo demee ne ko gis naa ko ñi ko gis bu fekkente ne ñaar lañu dañuy woo ñi leen xam ñu seet leen ba xam ne ñii ñu maandu lañu te duñu niti fenkat bu ko defee qaadi ja bu làmbatoo gëstu laaj ñi leen xam ñëpp ba mu doy ko ne ñaar ñii ñu maandu lañu mu dal di xam le ne weer wi feeñ na booba téléphone amul rajo amul télévision amul booba daanañ sor xolle daanañ yéegit ba ci montagne bu kawee ñu taal fa safara ku ko séen xam ne weer wi dafa feeñ loolu moo daan dox ci réewum jullit moo xam ne buur bi jullit la àttey lislaam lay doxal kenn sañu la taal safara wala nga fetal wala nga sor xolle ci lu dul mu jóge ci ndigalal kooku bu fekkente ne ñi ko gis duñu ñaar lu dul bari nañu mbooloo lañu deesatu ci seet ndax maandu nañu wala maanduwuñu bu ko mbooloo xasee gis rek daañu saxal ne weer wi feeñ na léegi benn béréb sàngam bu fa weer wi feeñee mën nañoo woor borom àlluwu gàtt koy wax ndax Makka
duñu jullee ndoog ñoom suba duñu jullee ndoog ñoom tisbaar duñu jullee ndoog ñoom takkusaan wala timis wala gee kon mënuma bokk àtte léegi weer wi sax am na ñu naan weer wi mën na feeñ Makka fekk weer wi ak jant bi ñuy so jant bi njëkke so mu xaw a lëndëm ñu gis weer wi ci waxtu sàngam jant bi ñëw ba bi muy sofi nun ànd ak weer wi mu feeñ ñu gis ko bu ko defee ñu gisandew ko ak Makka loolu sax lu jafe la waaye ba tey kenn weddiwu ko li ñu weddi moo di waa Makka woor nañu rek nan woor te gisuñu nu gis wala nu ñàkk a gis ñu sax ñu àtte ci ñoom loolu moom la yoon dàq nun kay sunu réew mii ñooy gis weer te gis biñ ko gisit kenn ku nekk da ngay ndax gannaaw amul qaadi joo xam ne mooy joxe ordre amuñu ñuy def taadil ak tajriix maanaam ñooy wax ne ñii maandu nañu wala maanduwuñu kenn ku ne da ngay seet li la wér ba doy la rek nga soog ci wéy léegi loolu mu wax ne jant bi mën na ànd ak weer wi ba ñu soyee ca Makka waa Makka gis ko ñu teg ay heures yi nga xam ne mooy dox digganteem ak fii ñu so àndoo ba tey dugg na tuuti njuumte ndax jant bi moo gën a gaaw weer wi xam ngeen ne jant bi day raw weer wi ba jotaat ko waxtu woo xamee ne nag ñu ngi xaw a soono ndax weer wi moom du jóg ci asamaan fi bu nekkul fii mu ngi fii waaye leerub jant bi mooy tax duñ ko gis waxtu woo xamee ne nag jant bi raw na weer wi di ko raw ba jotaat ko fi mu koy jote nag di ci sunu sowwu nun bu ko rawee tuuti nga xam ne dana ko njëkk a so ba lëndëm tuuti ñu mën a gis weer wi mu feeñ bu boobaa weer wi dana feeñ bu fekkente ne weer wi feeñ na foofu nag fekk na ñële ñoonu ko njëkk a gis lu tax weer wi fële lay fu féete penku lay njëkk a feeñal lu ko waral xam ngeen ni day bu fekkente ne li ñu naan weer wi xëy na du dara lu dul jant bi njëkk koo fenk ndax bu fekkente ne weer wi dafa njëkk a fekk jant bi ba jóg tuuti bu jant bi jógee du tee ñu mën koo gis waaye bu fekkee ne jant bee ko njëkk a génn nag dootuñu ko mën a gis bu ko njëkkee génn nag njëkk génn googu mu koy njëkk a génn daf koy gën a raw di ko gën a raw ba mu koy jotaat fu mu koy njëkk a jote fi nga xam ne mooy penku fa la koy njëkk a jote moo tax ñoom ñu dina ko njëkk a gis gën a gaaw googu mu ko gën a gaaw nag moo tax dana jafe ñu gis ko ci bis bi ñu gis ko ci bis boobu dana jafe waaye bu amee it waaye li nga xam ne moom la ñu sere a sant mooy nañ ci teg suñu bët rek du ku nekk ciy teg sa bët waaye ñaar ñu maandu wala mbooloo nañ ko gis rek bu fekkee ne ñaar ñu maandu wala mbooloo gis nañ ko nag booba dog ñot na li nga xam ne nag mooy li njuumte béréb sàngam boo xam ne dafa sori bokkul ak fi àtte ñu gis ko nga sukk ca gis nga ko ñooy gis bëgg caa woor moom la sere a dàq ndax Abdullah ibnu Abbas noonu mu ko waxee woon noonu la ko ulama yi awliya yi ñu ci bari ñu jege ñoom am na góor gu fi nekk li fi keroog benn bis man la ko doon waxal ne diw sàngam benn sëriñ bu mag la dafa ma soon a fekk sëriñ Tuubaa xaw ma fan ci jamonoy koor weer wi ci bis boobu tollu ci 26 ñi war a seenu weer wi fekk góor ga bëggoon a jullee ji këram mu jóge fa ca tàkkusaan xaw ma ca tisbaar bi mu demee ba àgg ci dëkk boo xam ne fa la ko jant sooyee ñu gis weer wi mu ne gannaaw dama bëggoon a waree ji sama kër waaye gannaaw weer wi feeñ na te soriwuma dëkk bi Sëñ Tuubaa ne naa dellu jullee fa bi mu dikkee nettali ko mu ne ko demal ba fam ko gisee yaag ñooñu ngeen wari nun wareegul ndax gisagun ko loolu fekk si na li Abdullah ibn Abbas waxoon kon bu nu nekkee fii weer wi ñu gis ko Maroc nu bëgg a woor ñàkkuk dégg la wala ñu gis ko Mauritanie wala feneen nu bëgg a woor ñàkkuk dégg la ndax xam ngeen ne jamono yonent bi ak jamono yi ci topp yépp day bu ko Mauritanie gisoon sax te booba amul lu dul fas balay agsi fi nun jant bi so te kon duñ ko mën a woor te it buñ dikkee it duñ ko nangu ndax noonu nga xam ne Abdullah ibn Abbas noonu la ko dàqe woon kon it noonu lañ koy dàqe weer wi daal réew mi ñu nekk nee ñu réewum layig la amuñu qaadi yoo xam ne dañ koo tànn ci yoon ba teg ko muy ittewoo nga xam ne ku gis weer wi da ngay jubal te moom du kenn du ñaar du ñett kenn lay doon boo demee wax ko muy taxawal mbooloo di leen woo di laaj du ngeen xam ci ñi di ko gëstu ba mu wéer gannaaw loolu amul nit ki na seet ne ni ma ko waxee woon rek bu amoon fukki junneem di ko dénkaane ka ko doy ba doy ko ca bu ca amee ñaar bu ko nee weer wi feeñ na waaye koo xam ne kii wóoluwoo ko ci sa xaalis bu la leboon doo ko lebal te doo ko dénk
mu doyule ci sa alal te bëgg laa doy ci sa diine ji woyof rek la diine ji woyof la waaye leer moo di yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na daanu dem ci jamono ba àgg foo xam ne nit ki téye diineem day mel ne ku téye ku ngëpp xal ci loxoom waaye bu boobaa ku téye diineem da nga am yoolu juróom fukk ci ñii nekk fi man yoolu juróom fukki saaba seen jëf ku ko am loola doy na sëkk kon nag lu jamono metti metti ku ngëpp sa diine gannaaw da nga am loolu nanu ñaan yàlla bokk ci kuréel bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne laa tazaalu taifatu min ummati zahirina ala alxaqi laa yadurruhum xilaafu man xaalafahum ba xadis ba jeex sama xeet bi faw muy am kuréel boo xam ne lu jamono soppiku dañuy nekk ci dëgg rek sax ca te ku wuute ñoom ku leen weddi ku leen xas ku féew ak ñoom it du leen wàññi dara ba saa di taxaw kuréel bu mel noonu du am yàlla day am rek yàlla na yàlla boole ca ñooña ndax fii nu toll doy na waar coow li bari na dama daan wax toujours ne lépp nag communication yi rek a ko waral ndax ñaari dëkk daanañ dend bii dëkk gis weer yu bii umuñu lu dul ci ëllëg sa waaye kenn du ko def problème waa dëkk sàngam di umoon nañ ndax gis nañu weer wi waaye fii mu nekk li xewum yàqu-yàqu bi weesu na loolu ndax léegi bu ñu xasee wax ci rajo bi ne diw sàngam tudd kilifa ne woor na te fekk kilifa googu xëy na dafa am la ko doy geneen kilifa amul lu ko doy bu wóorul ñu ne daf koo doyul wala daf koo diingat yàqu-yàqu yooyu bu ko defee jullit ñi xàjjali ko murit yi jaar fii ne tijaan yi rajo bi la ñuy wooral tijaan yi jaar fii ne murit yi sëriñ bi la ñuy wooral yàqu-yàqu yooyu mooy li gën a mat a wattu kenn ku ci nekk ku am loola doy wooral ku am loola doy woril toujours ma misaal ne ñaari nit sax mën nañu bokk benn kër ci yoon woorloo ko ci yoon bañ koo woorloo bu ma bokkee yow nekk ci kër gi ñu séenu weer wi nga séen ko te man séenuma ko amuloo ko la ñaareel yow mi ko gis faaw nga woor yoon woorloo la waaye man mi gisul ñaar ñu ma ko wax kenn rek ma ko wax yoon woorloowu ma rawatina nag ñu bokk am réewum lëmm waaye ku gis weer ku am lu la doy wooral ku mu doyul négal ba am lu la doy woor te ñu bàyyi coow li ak wax ji féewale jullit ñi jaar fii di xasante loolu mooy li ci gën a bon ci ñàkk xam rek dem naa ba dégg ñu naan ay jàngkat yu naan jullit ñi nañu wut calendrier di ci woor calendrier yi sariya dàq ne ko nañu wut calendrier di ci woorandoo te xanaa dañoo xamul ne yàlla santul jullit ñi nañu woorandoo santu leen nañu julleendoo santu leen nañu koreendoo santu leen nañu tabaskeendoo nañu bàyyi waxi caaxaan yi loolu wax la joo xam ne teguwul fenn li leer daal kenn ku nekk na la sa diine itteel ngay dem ba am lu la wóor a wóor loo xam ne lii doy na la sëkk nga jàpp ca ndax amunu xaadi joo xam ne moo yilif réew mi képp koo xam ne kii gis nga weer da ngay jubal fa moom mu am sañ-sañu ak man-manum mën a laajte ba xam ñi wér mu woor lu amuñu ko kon nag kenn ku nekk na nga jàpp ci la wér waaye bu kenn wax la kenn nag wooral ak waril ak yëkkal xam waaw jigéen ñi dañuy laaj jigéen joo xam ne nii ak góor dafa ñëw di ko bëgg te moom bëgg ko waaye lekk na alalam mu ne alal jooju ndax riba la wala déet. riba la ñaari yoon ba set lépp loo xam ne lii nit ki lépp loo xam ne nit ki wut jox na la ko te bëgg ama tax mu jox la ko te bu xamoon ne du am du la ko jox rek war nga ko delloo boo ko delloowul riba la dégg ngeen loolu ki ñëw di bëgg nit ki lu mu la jox te nga xam ne bu xamoon ne du am du la ko jox te bëgg ama tax mu jox la ko te bu ko leeroon ne du am du la ko jox kon bu amul rek war nga ko delloo yoon nag dafa xóot loolu man du sama wax du sama xalaat sharia la waaw bu ko ñetteel moo leen waaw moo doon indi na kay daw waaw li muy laaj itam lu mën a jaaxal nit la ndax dafa ne alquran dafa ne pexem seytaane lu weef la ba noppi dem feneen ne pexem jigéen lu foor la muy laaj nag loolu nam mën a demee lan moo waral inna kayda shaytaani kaana daifan nekk pexem seytaane lu weef la inna kaydakunna azimun ci suurtu yusufa ci mbirum Zalixa ak sayyidina yusufa alayhi salaam pexe jigéen lu màgg la pexe jigéen nan lay màggee pexe seytaane di woyof seytaane
nga xam ne mën na dugg ci doomu aadama ànd ak deretam di daw mën na dugg ci buntu xolam di jax-jaxal mën na dal di laal fii xolu nit dem laal xolu kee ñu jaxasoo léegi ñu ne fexeem lu doye di la jigéen di nit koo xam ne kii ñu bari defe ne ñu góor a ëpp xel jigéen ñu ne pexeem lu foor la lu rëy la loolu nañ ko mën a déggee am na ñaari misaal man na ñu ko waxee sax firi xam explication am na ñaar bu seetee li ñuy wax asbabu nuzul soo nuzul yi fa qaatilu awliyaa ash-shaytaani inna kayda ash-shaytaani kaana da'ifan te xam seytaan ci ko ànd ak yàlla lu woyof la ko ànd ak yàlla te xam seytaan lu woyof la ndax suñu borom dafa wax seytaane ne ko inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan sama jaam ñi nga xam ne ñooy samay jaam dëgg de benn pexe doo ko am ci ñoom doo mën ci ñoom dara booba xare la woon inna kayda shaytaan fa qaatilu awliyaa ash-shaytaani inna kayda ash-shaytaani kaana da'ifan xanaa gis nga ko ci Badar seytaane la ñuy wax góor mag mais góor mag bis boobu ba mu jàndoog malaayika yi ci xare Badar dafa nank lafu mbubbam ba xër ñett daw ba àkk yi ca géej ga ba jéggi géej ga ak tiit mu ne inni ara ma la tarawna inni axaafullah wala shadidul iqaab dafa doon ruux yéefari màkk yi di leen digal ay pexe yi ñuy def ba rey jullit ñi ci xare bi naan leen yéen junni ngeen te ñee ñetti téeméer lañu di leen ruux di leen jañte di leen encouragé li adadin laa li xam ba iblis ne jàkk ci ñoom rek dafa dal dina bëxër ñett daw xel woo xam ne nee ñu dafa jéggi géej gi taxaw ca gannaaw naan inni ara ma la taraw na gis naa damaa gis lu ngeen gisul de inni axaafullah daay maa ragal yàlla wallaahu shadidul iqaab yàlla mbugalam dafa tar kooku pexeem amul solo foofu pexeem amul solo ci benn explication bu njëkk bi inna kaydakunna daif nag inna kaydakunna azimun nag pexey seytaane pexey jigéen lu foor la dañu ne góor ak jigéen suñu wéetee góor gi day amee doole gaynde ak xelu mbaam jigéen ji amee xelum seytaane ak doole yoo boo ko defee rek pexem dal di màgg nag lool nag mooy inna kaydakunna azimun li indi ci aaya jooju suñu borom day nettali mbiru yonte yàlla Yuusuf alayhi salaatu wasalaam ak Zalixa xam ngeen xissa bi lu siiw la bi nga xamee ne moom Zalixa xam ne ba ci dal buuru Misra soxnaam comme yonte yàlla Yuusufa doomu baayam yi dañ ko añaane woon ba sànni ko ci kàmb bu nekk ca àll ba bi nga xamee ne jëgg ji romb nañu di wut ndox ba yor seen baak mu jàppandu ca génn ñu dem jaayi ko Misra biñ ko jaayee Misra jënd ko nag yóbbu ko ci kër buur bi xam nga ni yonte yàlla Yuusufa ni ñu waxoon noonu la rafete woon ba doy waar rek bi nga xamee ne Zalixa moomu mi ngi jéem a sàkk pexe ci moom xam ngeen xissa bi bi mu xottee bi mu dee daw te mu xotti mbub mi jàpp ko mbub mi xotti ko ci gannaaw falammaa ra'aa qamiisahu qutta min qaala innahu min kaydikunna inna kaydakunna aziim pexe yooyu nga xam ne Yuusufa lawlaa an ra'aa burhaana rabbihi budul woon li nga xam ne suñu borom xas na ko bind ca diiwaani yonante ya dëkkal ko àjjana mu bokk ca ñu gën a màgg ci way texe ñi bokk ci ñi yàlla wóolu ba yónni leen ci jaam ñi ñu di ay yonent bu ca bokkul woon leneen am ngir xamle nag kon loolu pexe moomu nga xam ne te bu ca bokkul woon li ko naroon a def du dara li ko naroon a yóbbu la du dara lu pexem jigéen loolu moo tax mu ne inna kaydakunna azimun pexem jigéen lu màgg la ndax wala qad hammat bihi wa hamma biha lawla an raa burhan rabbihi wala qad hammat bihi wa hamma biha lawla an raa burhan rabbihi xam ne kon foora la ku ci nekk nag maanaam bi nisbati la maanaam li tubaab di wax lu relatif la buñ ko seetee ci contexte bi mu kii moo tax ñu waxee ko noonu Iblis ka pexeem woyof na ci jaam yoo xam ne dañoo ànd ak yàlla it malaayika yi mu seen ba tiitaanga jooju ba daw xel woowu ko ñu ne ina ban ko dal ne ini ara mala taw ne ini axaafullah ñu ne naka seytaane kan daifan léegi nag moom it li mu doon bëgg a def lu mu réyee moom
moo waral ñu ne innaka lakunna azimun loolu bi mooy ajru lati naasa ani walam yatub saqawatan tadum fi ummi kutub ajru lazi naasa ani walam yatub shaqawatun tadum fi ummi kutub fayu képp koo xam ne xëccoo nga ak man te tuubloo ko ak texele gu ñu bind ca ndeyi téere texee di gu ñu bind ca ndeyi téere waxoon na ko bi mu ne laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin ila ala ahadin ashqahu mawlaahu waxoon na ko bi mu ne shaqaa uma lam yahwani qad kutiba wa kawni al abdal qadima wajaba waxoon na ko bi mu ne yaquul man xaalafani xilaahu li mawdicin li ahlihi dilaahu mu ne suñu borom tabaraka wa taala bi nga xamee ne dafay yónni ay yonent ba yonent yi jeex ñi waroon a ñëw ki mujj di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te du bàyyee xeet fi mukk ndax ba saa di taxaw war na am na secret yoo xam ne ci doomu aadama la ko suñu borom di def du ko def ci malaayika du ko def ci jinne du ko def ci rab ci nit doomu aadama la koy def ndax inna aradna al-amaanata ala samawati wal ardi wal jibaali ji ma waxoon secret yooyu du jóg ci kaw suuf ndax bu ci jógee rek àdduna tukki nit ñooñu mu koy def ci ñoom dafa am béréb bu mu leen di toogloo ñooñu ñaari catégorie la ñuy doon ki nga xam ne dafa doon rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci nam yelle ci moom zahiran wa batinan ak ki nga xam ne daf koo doon ci nam yelle ci moom batinan la zahiran ki nga xam ne daf koo doon zahiran wa batinan moom benn ñu waxloo ko wala ñu noppiloo ko buñ ko waxloo boo ko weddee bu mel ne weddi yonent li nga xam ne noonu la alquran wax ne laa nufarriqu bayna ahadin min rusulihi l'islam moom benn yonent boo weddi rek génn nga ci l'islam benn bu mu mën a doon rek nga weddi ko génn nga ci l'islam naka noonu wilaaya itam ne ba'dun la yatabaadu waaye day fekk ne ñii dañoo ñi yàlla nëbb moom xamloowu leen jaam ñi yëfi boppam la ñi mu fesloo sant leen ñu woote jox leen ay barahin maanaam ay preuve ñooñu ku leen weddi mel nga ne weddi nga yonent ku weddi yonent nag sa pexe mu tëtu la xalaat moo tax mu ne tawaafu kulli man alayya ankara inda al ilahi wa nabi lan yushkara ñàkka ndax weddi bu fekkee ne dem na ba fés ba nga xam ne tegtal booy laaj rek mu ngi ci dara desul lu dul inaad kon ki ko weddi weddeewu ko rek ñàkk xam weddeewu ko lu dul al inaadu li ñuy wax inaad mooy lan dëng wala daf laa neexul te lu yàlla def nga ne neexuma lu ne xaj na ca naka noonu itam dënganteeg yàlla jaar fii nga ne man fii laay jaar itam lu ne xaj na ca loolu moo tax mu waxee noonu Cheikh Abou Yazid Bistami dafa am benn suufi bu ko invité woon bi mu ñëwee bëccëg la ñuy teg añ bi booyu sëriñ boobu Cheikh Abou Yazid Bistami ne ko woo ko mu ñëw bokk ak ñun mu woo ko mu ne man dama woor fekk du wooru weeru koor de dafa doon naafila ci koor rek maanaam woor daal ngir tuyaaba mu ne ko dama woor mu ne ko nee ko na dog mu ne ko dogal ñëw bokk ak ñun mu ne déedéet du ma dog sama koor mu ne ko yow xanaa da nga xamul kii yow dogal sa koor xanaa xamuloo kii Abou Yazid Bistami mu bañ Cheikh Abou Yazid Bistami ne ko bàyyi ko kooku yàlla mere na ko ba noppi saqitun fi aynillaahi waaye dañu ne aqwaluhum tutwa wala tunsharu seeni wax awliya yi seeni wax dañ koy taxañ teg fii waaye kenn du ko wesaare ndax day xóot naqaree dégg te ku ko weddi yàqu mooy kalaam ida dahaka ya bali faqul kama qala daki abdul wadud kalaam al awliya ilastu afhamu li annani ana hum ku bokk ci ñoom doo leen xam araisu na muqaddaraati fiq fu ko ne fii xi di jëlaat ñu mel ne ñoom awliya yi ñu mel ne ay seet yu ñu dugal ci seen pekk borom kenn du leen xam fala sedrihim si waan ashkaal yi ñii leen xam seeni naawle rek a leen di xam ñu ci des duñu leen xam daañu wax loo xam ne bépp bañ koy waxee fekk ñu koy wax ñoom nekkuñu fa yàllaa fa nekk yàllaay wax ñoom seen bopp réer na leen jeex nañ ci yàlla ba xamatuñu am na yoon déet ba yëgatuñu li ñuy wax yàlla ji nekk ci ñoom mooy wax bu ko defee ku ko xamul ne bu ko déggee ne ci yéefar la mooy bi xalaaj ji wax ne anal xaq man maay yàlla maay dëgg ba mu ko defee ñu rey ko ndax ku wax loolu sharia li mu waral ci yow mooy rey fekk nag digganteem ak boromam dara nekku ci li mu wax dara fekk ko ca ndax dëgg la wax
ndax la mu yëg rek la wax waaye nag gannaaw digganteem ak boroomam daf ko waroon a denc digganteem ak boroomam waaye bu ko feeñalee ñi nga xam ne ñooy tëral géttani sharia dañ ko géttan te dara du leen ca fekk moo tax ñu rey Xallaaj moo tax ñu rey ibnu Qasi moo tax ñu rey ibnu Sab'in ak ñu bari ci awliya yi dañuy li ñuy wax mandité dañuy dem ba àgg foo xam ne la ñuy wax du ñoom ñoo fa nekkati di wax benn yàllaa fa ne di wax wala yonent bee fa nekk di wax boo ko defee jaam ñi nag dégg loolu te duñ xam nu mu demee mu ne day daan gis alxadisul qudsi xadis yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koy wax te mel ne yàllaay wax te moom du ne yàlla nee na day wax mel ne moom mooy wax fekk na yàllaay wax moom mu lañ tuddee alxadisul qudsi ñooñu nag bu ñu comprendre loolu duñ mën a comprendre waxi awliya yooyu waaye yooyu yëpp nag daf fekk muy loo xam ne ñoom dañ ko war a denc pour ñoom kenn koo ci xam ne nag dem nga ba àttanatoo ko ba nga feeñal ko lu ca war ci yoon daañu la ko def waaye teewul nag it bokk nag ñi nga xam ne dañ koy wax ci xaal bokkul ak ñi koy wax ci maqama ñi koy wax ci xaal ñooñu la ñuy rey noonu waaye ñi koy wax ci maqama ñoom biñ koy wax dañu ànd ak seen xel ànd ak seenu dégg ak seenu xam ak seen lépp am ci ndigal wax ko loolu la ñu wuteeg ñi koy wax ci xaal jërëjëf kon mbokk yi ñeemale foo waxtaan wi te jéem a di xam ne li nga ci jaamu yàlla moo ëpp doole jaamu fanweeri junni guddi lu mat a fonk la bàyyi ko mu jàll daal te defuloo ci dara lu tiis lay doon ni ma misaale woon sax weesu na loolu mu taw rek ñëpp di ji nga xam ne yow bay ngay dundee nga nelaw rek ba bàq bi wow day taw noonu la xaw a demee. aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. yéen bokki jullit yi teew ak bokki jullit yi teewut yéen bokki taalibe yi teew ak bokki taalibe yi teewut maa ngi leen di jotal ak nuyu di leen jotal ak cant di leen baalu àq loolu bëtiku nag bëgg nag bis bi ñu am ci waxtaan wu ñu waxtaane rek ñu néew ngir waxtu yi dafa laaj waxtaan wu gudd waxtaan wi itam mën naa bañ a weesu lu Sëriñ Tuubaa bind ak lu Sëriñ Tuubaa jëf ci ay cëram ak lu Sëriñ Tuubaa digle Sëriñ Tuubaa moom li mu bind kenn nag lu dara ngir dafa ne ataani yal xaqiqatal munawwara man xaadal shariatal mutahhara li xaadal hubbu rabbil alamin kun fa yakunu saadixan lasdu amin li xaada minhu hubbu gayril alamin xidmatahu mahal amin wal amin loolu bi mu ko waxee lu leer la kun fa yakunu de ñu nga xam ne topp yàlla tax na yàlla jox ko jëfe na ko lépp mu gis ko te kenn ne tëbluyu ci dara njëriñ bi nga xamante ne xëy na mel na at moo ko fi war a def te lépp mu jëme ko ci ak tàggatoo kasi bi nga xam ne bu fekkee am na bu mu mujjee def itam am na bëriwut yi mu ne am ba xëy xam satul mu naay la mu ne am ba il xëy bi bila taraddud wala raybin mu naa ya am satul kasi googu ba mu demee ba ci càtt ñu xasida gaa ngi dale ci hadama baaxin lay seedu adima dina abdi yi lay seedu nadima ba mu demee ba ci cat la wax te dama xamante ne ak karamali himu maal ahmadi ak zalihati sahadi kamali loolu bi mu ko waxee xam ku nekk daal ngay xam ne loolu al yawma akmaltu lakum dinakum rek la mu daal di wax nag ci lan ñu ko xam lu leer daal di ne léegi nag man des na diir bu gàtt ma déeyaale ji ak sama borom wërsëg yii nga xam ne war naa ñu ci at yii nga xam ne moo nekk ci kanam ñeel na keneen ku dul man loolu kuy mag dégg ku ci lam yi ba mu ko waxee ba àggal mu daal di ne maa ngi leen di bàyyi nag ak seen coowal weer waaye man mi nga xam ne daanaa leen xamal ni leen sama borom xamal na ma ni ma bis sàngam mooy awalu ramalaana bis sàngam mooy awalu saxbaana man maa ngi dem bàyyi leen seen coowal weer waaye bu boobaa nag li ma leen dénk moo di dee leen def saxbaan fan weer wala ngeen teg ci seen bët wala ngeen di def ramalaana fan weer wala ngeen teg ci seen bët loolu loolu digal Sëñ Tuubaa lu wér la moom dama leen sañ bët gannaaw bu loolu wéer Sëñ Tuubaa jëfe ni ci njaay bii loo xam ne dara mënu koo féete kaw am yore ci jëful lu ko féete kaw ngir suñu wax Mor Mbacke Touré Mor Balla maam jur ko daf ko woo ba mu ñëw mu ne ko Mor Balla maam sa baay day dafa defoon ku mën a aroon te baaxoon bind ma bëggoon xam nga fenn fu mu am aroon boo xam ne moo ko bindam déet mu ne ko am na benn taalibe bu nekk Saalum bu doon jàng ci moom boo xam ne bindaloon na ko aroon yaakaar naa ne bu ma demee danaa fekk mu yor ko ñu yónni ko te ñu ko demoon abbali ma ko ba mu demee abb ko andi ko
mu seet lam te war a seet delloo ko ba mu ko delloo yàlla dogal moo am mbàtte abal téere ba ku ñu wax Mawsuun ibnu Yusufa yàlla dogal parce que bi ñu rey Mawsuun ñu lakk kër gi lakkaay ci téere ba lakkaay lépp moo mbàtte yi saatu ba ñu toogee ba amul biir nag góor gi ñu gis si doomam ne ko boo demee neen Sëriñ Tuubaa sama téere boobee ma ko abalan moo mbàtte ko fi jëriwoon te ci am turam la ko fi jëriwoon nee ko moom laa bëgg a jox ba mu ko defee ba ñu seetee téere bi fekk téere bi lakk na tey bi dafa daal di wut mbàjju leen ak juróom-benn fukki dërëm jox ndaw la ni ko joxal ma ko sa baay boo demee xaaral ma ko ni ko ak ndaw da ci am téere ba dafa lakk ba ndaw la demee góor gi daal ko yebalaat fasaasa ni ko boo demee nee ko tëram gala mu yaatu sama arool ba rek laa ko soxla wu ca leneen ba kàddu ngóor sa daanoo tey ñoomar gi ñii tey xaasi na bëgg ko dóor tey doo dox di dama moom ni ko no fay daal di dem andi benn arool boo xam ne tey bi dafa fàtti ak tey Mayas ak tey Baraka ñoo ko bokk bind saaxir bi ni moo defoon jërëjëf boobu yëggut ci saa téere bi ci gëstu bi mu jox ko ñu ko ndax bi sa bàyyi dina ko bëgg mu ne ko waaw mu ne ko yëpp ba waa déggee nii dem amul paas yor ay sor di ko jaay ca marché ba sëñ bi daal tàggoo saxoon ci diggante bi daal ne nañ ma dabale waaje ñu téere bi seet leen ko ak fu mën a ne yëg leen ma ko man ko ne téere ba lakk na mu ne bu leen ma ko waxati seet leen rek ci téere bi ba ñu duggee ci magasin ba waxante ñu njëkk a ubbi téere ba lañ ci fekk ñu indi mu daal leen di xamal ni leen téere bi dellu la sàkk bi ma sàkk ci sa borom su kun fa yëkkoon mu delloo silma ko dara waralu ko lu wees téere bi doon bàyyi ko ci sama loxo jooy yi mu doon jooy moom laa mën a tudd wala dégg loolu dama ko waral loolu kenn deful lu ko fete ko kon nag ginnaaw Sëriñ Tuubaa la noonu Sëriñ Tuubaa ci ñun lépp nan jàpp Sëriñ Tuubaa yaakaar Sëriñ Tuubaa tolloo Sëriñ Tuubaa topp Sëriñ Tuubaa te xam ne moom dangay sama njëriñ addina gala boo waxtaan mën nañu ko bàyyi wax jërëjëf ginnaaw bu ma leen sante ginnaaw bu ma leen ndokkee ci bis bi ginnaaw bu ma leen baloo ak ma waxtaan ni ay kàddu yoo xam ne waxtu bi xas na waaye dafa mën ci nekk kàddu yi dañu jël ci yaari fànn bu jëkk ji mooy ndigalal Sëriñ Tuubaa li nga xam ne mooy suñu lépp nu war koo sàmm ci suñu biiru dund di ko rafetal di ko doxee na mu ko waxee loolu ñu digal ñun murid yépp noo ko bokk ma fàttali leen ko leeral leen julli bi nga xam ne dana di ñëw ñu leen di julli ñun ñu bañ a julli ñun dañu koy sabit dañu ko dul def la ñuy def moo di li ñu Sëriñ Tuubaa digaloon Sëriñ Tuubaa toog na ci Saxbaan toll ci suba sa bu subaa la séenu bu jëkk mu xam la ne man de wenn weer du dem ci togg ñu ma wenn weer du ñëw ci ñu ma déglu leen te Saxbaan day toggoo guma Ramalaan nuyoo guma bu ëllëgee la séenu bu jëkk ci weer bi da ngeen seen li ñu weer waaye bu boobaa nga leen wóor ne seytaane la loolee ba mu ko waxee mboolem ña nga xam ne déggoo dañu ko ba ñu gisee weer wala ñu sëlmi te suba suñu bañ a woor ña ko déggu suñu xëyee koor ba ca bëccëg ba ñu ko yëgee ñëpp dañoo dox ñun waa Tuubaa ñu tori ko ci fagan dox mboolem bi ma wax lenn loo xam ne ëbb nag kenn nit ci ndax mboolem ñu ko ñëpp ay soorali ji bu ma wax ba loola jàllee mu am lu ñu ci sufale ci lañ di wax ne Saxbaan bi sàngam ci la bokk di leen wax ne bi sàngam ci Ramadaan la bokk ci nga xam ne moo wax ci alxuraan saaru Ramadaan la ci unsi ci alxuraan di ko xamal bu ko noppee wax ak yéen maa ngi leen di jox ndigal lu wér loo xam ne na ngeen ci jàpp te bu leen ko bàyyi ndigal loolu moo di bu boobaa fal leen seen nopp te fal seen bët képp koy ko xam ne gis nga ko na nga gis nga weer na nga wori wala nga woor boo ko gisul defal ko leer ndigalam loolu keroog ba nga ko diglee ba fi mu ne ci la ne ko duñu ci jóg te kenn mënuñu ci jëlee kon nag yéen taalibe bi nga xam ne yaakaar bi loolu turu Sëriñ Tuubaa te li ngeen di def yaakaar Sëriñ Tuubaa tax ngeen di ko def maa ngi leen di leeral ndigal loolu ci yéen digal itam ngeen jottali ko fu ngeen jëm mboolem taalibe bi yépp marché te xam ne loolu la ñu digal loolu dana war a def murid nag nekk fi barab di fa benn wala mu di fa ñaar wala mu di fa ñett ak mu di fa junni ñoo war a yem la ñu war a def rek mooy kenn ku ne sàmmale Sëriñ Tuubaa diglee nga di ko def ñun de loolu la muy def te duñu ci jóg li ñuy def nag
soxla wuñu ci sax wéttal li wér daal mooy lu mu war a def la rek di ko def niñ Sëriñ Tuubaa digle moom la ñuy sàmm di ko def xamaloon nañu ne ku bëgg di ab sang da ngay nangoo nekk ab jaan ku bëgg di ab sëriñ da ngay nangoo nekk ab taalibe ku ne ku ma topp ma dem ku ma tuutur ma dem boo geesoo seen dooloo ci sa gannaaw looy màttan ko joxe ngir yàlla soo geesoo ci colokaata mu wax ngir yàlla looy am teete loo koy joxe ngir yàlla boo wër ëdd ba mu dajj ci colokaata mu tax loolu Sëriñ Tuubaa ko wax ne lii ma wax ku ko seet gis ko ngir dama say jaar ba jàll doo ko wax kon nag nan mooy ci ndigal Sëriñ Tuubaa yi te mu wóor leen ci ñëw ci la sama njëriñal adduna ci la sama njëriñal àllaaxira nag ndax ñun ay murit lañu te yëgulu ci biir dana ko téere di saa def bu loolu jàllee nag am na leneen nag loo xam ne danaa leen ko yëgal nag yéen taalibe yi lu ëpp téeméeri leetar ak nangam ci sama mi ngi seet naa ko démb mat na ko téeméeri leetar ak lu topp tawati taalibe yi rekk ci nekk ci seen diggante ak rajo bi di wax ne dañu leen di manqué di wax ne dañu leen di wax lu ñaaw loo xam ne wéeru su ko wax koo dëkkal ci mbir ñu di ko dégg waaye man loolu lépp leetar yi benn bu ma umbi nekku ci benn bu ma réer nekku ci leetar yi nga xam ne sax ñeneen dana ko bind di ko jënd ci kilifa yi di leen wax lu mel noonu loolu sax yëg naa ko waaye nag moom dama fay nekkul ngir bërëb addina ngir addina ci boppam Sëriñ Tuubaa dana dénkoo leen ku leen bëgg génnee ci yàlla yéen delloo leen ci seen bopp ñun ciy bëri ci addina wala ngay soow ci addina yaa koy soow sa bopp waaye noonu du ma ko soow waaye nag bu ko dana am nag lu ma xam ne bu leer ay murid lañu de te duñ doon lenn lu dul murid ay saadix lañuy doon te duñ doon leneen lu dul di saadix waaye bëgg naa nag mu leer leen nañ nag ne aw nit lañu ginnaaw bu aw nit lañu duñu ëpp jur ak jur la dee si seen jëme fa la neex mu jëm fa aw nit lañu ñu ànd ak seen xel ginnaaw bu ñu doonee nit ay sénégalais lañu yu wóor kon nag bu fekkee rajo bi Sénégal daf ko moomu kat moomatu xëy na directeur ko moom bay ko neex lañ ci wax lu ko neexul ñu bàyyi ko mbaa ku ko mën a moom bu fekkente ni Sénégal moomatu ko daal nanu leer mu def ko ni rajo ba ca Guinée wala rajo ba ca Mali kenn du ko dégg suñu baat dégg kenn dégg leen bu fekkee Sénégal dafa moom nag te noonu murid ne jàpp ñu ay sénégalais rajo bi bu mu fi jaaree si gannaaw tey bu ak magal ñëwati ba ñëw fi bu leneen xewati ba ñëw sëriñ bi maa ngi lay xamal ni la déglu leen sëriñ Abdou maa ngi lay xamal ne la ñu nga baaxoo saa boo xamante ni bis bu ñu war a woor ñu nga fàttali ko ci nit ci jumaa ji addina yëpp xam ne su la bisu koor la ko mën na ko woor lépp lu ajooti ci bis yi nga xam ne mu ndigal bi leen Sëriñ Tuubaa digal ci wàllu diine lu mu doonati bu ñëwee di yëgle yëgle gi nag li ci gën a gaaw laa lay wax yoon wa sunu bàyyi awoon rek ngeen kaw taalibe bu nekk am na fi ku ko fi nekkal te ñu war a fee def lu ne nañu ko tasaare ci taalibe yi ñu dem loolu digal naa la man ci sama bopp nag man li may def danaa leen ko wax loola moo di bu fekkee ñii lay doxee li may ci yàlla Sëriñ Tuubaa yi def dégg sama wax yàlla tey sama wax